lii doyati na waar mbokki internet ni àndal saa su nekk ci seen rubrique faits divers yi tey dañ leen ni indil histoire bu doy waar benn paa ab chauffeur la yendoo daw ci tali bi ba guddi jot mu wàcc ñëw këram jabar ji tibbal ko reer mbaxalu saalum paa ba mer ba fut tiim bool ba lu ne mu wax ko saaga wu ñaaw wu ne mu yëkkati ko sànni ko ndaw si ba yàgg mu tekki ndomba ya mu takk ci ndiggle te ndaw si wéer koy ndomba ba ndaw si dañ ko doon toggali xewar bu xewar ya weesoo ak bisaabi xonq ya ngir nag yaramam wa ñu daal di ko yóbbu ca l'hôpital ba ndax loos waag baat baag fu ne ay ndomba jaar na fa ba ndaw sa ni làcc te lépp rek mbaxalum saalum moo ko indi mbokk internet yi lu doy waar lu yéeme lu kenn mësee su ko sa dégg loolu laa leen fas yéene nit li ay te ñu dem ci fee yi ab chauffeur la mi ngi wuyee ci turu Sey Njaay moom Sey Njaay moomu am soxna ñu def ñaari année de mariage soxna si togg mbaxalum saalum def ca lu ne waaye daj ca lu ne ngir bëgg njaboot gi xewlu ci moom bu wàccee comme léeg-léeg day guddee wàcc mu mën caa xewlu ci biir mbaxalum saalum moomu mbokk yi ak bool ba la muy tàng-tàng yépp bi sa waay ne salaamaaleykum ci kër gi ñépp nuyu ko ba mu demee ba def ay affaire am dem sangu ji nangam gaare oto bi dallu ndaw si gàddu boolib mbaxaluk saalum gi jàpp ni war naa mën a bégal jëkkëram ndax demee na coono waaye bu paree na ko jox ndox mu sedd teg ci la nga xam ni moo di buuli mbaxalu saalum bi ndekete yoo jëkkër ji sopput mbaxalu saalum du affaire am nan la def mu ni ubbeet bool bi fekk boobu raxasu na ba yàngi loxo yi fas yéene dóor ndax daa jàppoon ni cere la wala mu jàppoon ni ñam wu ànd ak ay dog la comme genre tufe xeet gu ni mel ndekete yoo ndaw si daj na laabisi na ci mbaxalum saalum mi ngir mu yegg bi loolu amee mbokki internet yi ndaw si daal di teg bool bi paa bi daal di raxasu ba ci conc yi mu daal di fomp ubbi rek yem ci mbaxalum saalum mi rek ca la tàggoog sagoom mel ni ku ay yamb di màtt waaw commencé nag di ñaxtu kàddu gu ne mu koy yëkkati ñaxtu gi kàddu gu diis gu ne sànni na ko ndaw si ni tekk fi mu toog rek yëngatuwut waxul defut dara lu ne yekk na ko ndaw si lu ne dem ba benn jamono mën a tuta nag téye boppam mu commencé nag di saaga ndaw si yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko sànni ci kanamu njaboot géeg ñépp ndaw si muñ mu dem nag ba sës mbaxalum saalum tax na mu jël loxo ya daal di tekki ndomba ya mu takkoon ci ndigg la ma ni la fekk ndaw si fu mu toog di ko jambi ndomba di ko jamb ay ndomba di ko jamb njaboot gi toog mu koy jambi ndomba ba daanaka ku ndaw sa put ga ak ginnaaw ga ak yeneen cër ci yaramam yépp la ndomba ya rocci yii xeetu dóor yoo xam ne sa dóori yéene la ko doon dóor ba ndaw sa mbaxalum saalum mi da koo coûté cher ndaw si ndeysaan dem ba mënatuta muñ dóori ndeysaan mu yaxaaw yooxu koñ ba wala dëkkandoo ya daal di fàq daw ndeysaan xam nga ni sa njaboot toog ñu lay jambi yat nga xam ni ba ngay célibataire nekkoon ci sa digg doole laataa ngay ñëw âge de la puberté ci leen la gëj a dóor yooyu sa waajur doon la corriger mooy période boo ngay amee ay 7 ans jëm ay 12 ans nga xam ni moment boobu jàng l'école ak xool noo préparer sa avenir moom moo lay jàpp ba dóor yooyu ndaw si muñ dóor yi ba mënatu koo muñ rek mu yooxu xam nga ndeysaan dafa am ñoo xam ne dañuy dégg seen borom kër néegu sëy duñu bëgg mu yàqu ndax seen njaboot ëllëg ba mu yooxoo voisin yi daw ñëw paa bi yore ndombaam di kat-kati ndax mbaxalum saalum ñooña daal di leen di àtte
ba leen àttee ba noppi ñu daal di jël ndaw si nangu ko ci loxoy jëkkër ji daal di yóbbu l'hôpital ndax boobu nee na làcc boobu mbaxalum Saalum jural na ko certainement ay ordonnances yu mu war a jënd ak dallu gu mu war a dallu mbokk yi dëkkandoo yi daal di koy jël yóbbu l'hôpital bi ñu yegsee médecin bi daal di automatiquement bi mu ko seetee diagnostiqué ko xool dagg-dagg yeeg fi ndomba yi jaar ak lépp metti te ndaw si war a faju médecin bi daa bàyyiwul dara mu sedd dafa daal di def certificat médical boo xam ne ndaw si dina toog fukki fan du yëkkati ab bant du dem du dikk lu du toog di faju ak a dallu ndax yiy dóor moom kenn mësu gis yi dóor yu mel nii mbokk yi ci document bi nga xam ni moom la ñu yor ca la ñu arrêté nag jëkkër ja teg ko loxo ndax nag lañ koy toppe mooy coup et blessure volontaire et maltraitance jël sa tey bakkan jël sa soxna wéer koy yat ba pare yoroo ko yor boo xam ne yor bu nu mën a yor soxna la loolu noonu la ko dossier tribunal ba di toppe ñu daal di koy def garde à vue déféré ko ba ñu ko déféré nag ñoom ñaar ñi nga xam ne ñaari at lañ def ci néegu sëy bëggante loolu ñoom ñaar ñëpp nag dali nañ ci tribunal bu instance bu Mbàkke ngir fas yéene jàkkaarloo ak ñi nga xam ni ñooy way àttekat yi ci kanamu kilifa yooyu moom jëkkër ji weddiwul benn yoon tuuma bi nga xam ni moom lañ gàcc ci kawam nee na moom moo jël jabar ji wéer koy yat ba mu dem hôpital ba ak kasoom xaj ci ndax li waral loolu nee na mbaxalum Saalum farataalu ko te wax dëgg yendu naa daw ci tali bi ba ngoon ñëw ci guddi gi war a reer bu baax ndaw si jox ko mbaxalum Saalum nee na lii de moo indi te nag mësuta yëkkati bant wala mu yëkkati yenn kàddu yu ñaaw di ma jëmale xëy na circonstance bi rek amoon tey ma mën a yegg ci kawam mais loolu mustaam loolu la jëkkër ji wax ci kanamu àttekat yi waaw ci kanamu àttekat yi nee na insulté naa ko dóor naa ko waaye moom musuma wax du ñaaw li tax nag ma tekki samay ndomba danoo songoo mu jël loxo yi dawal ko ci sama kanam te foofu ci ay partie intime amaana mën na maa gaañ moo tax ma def réagir noonu tekki samay ndomba daal di profitoo jug ndax maa ko ëpp doole yen ko ba wàññi dooleem nee na lii day maa ko def waaye moom mësumaa xam ci moom loo xam ni wax dëgg lu doy waar la loolu la jëkkër ji daal di seede ci kanamu àttekat yi ban ko dégloo nag tribunal bu Mbàkke daal dina koy condamné 6 mois de prison assorti du sursis maanaam juróom-benn weer yoo xam ni war naa mën a yoon gàll ci kawam te du dem prison loolu lañ ko tër mu nekk peine bu doy waar kon mbokk yi fee bi fee bu yéeme la ana amaana tey jii ñépp di bëggal seen soxna nga am jabar ak dépense boo ko mën a jox mu togg lu day ni mbaxalum Saalum ak mbaxalum Saalum ni mu amee solo ingrédients yi ca ne la ca am solo dëgg nga xam ne boo ko reeree reer bu woyof lay doon gerteeg noflaay gi ñu ciy def ak yeneen sa soxna tibbal la ko muy booli bu tàng jër nga wàcc ak saw meer dama foog ni man ci li ma jàpp tali bi dafa neexul keroog paa bi li mu waroon a encaisser ci weccet en tant que chauffeur buy daw di ñëw gisu ko naqar yooyu yëpp nag mu boole ko daal di ñëw wàcce ko ci kaw jabar ji ndax lan mbaxalum Saalum mbokk yi ni déglu mbaxalum Saalum moomu paa bi dafa xamul vertu yi ak meññeef yi mu am xam nga léeg-léeg ñoom ay ginaar wala ñam yoo xam ni ay sucré la di leen di gënal ay mbaxali Saalum ak ki dëxin alors que yooyu noonu moo naturel yooyu ngay lekk doo jàmbat tension guddi ndax mag nag dëgg loolu mooy plan waaye mag moo xam ne da ngay ñëw di réclamer ginaar te bàyyi woo ko fa wala ngay ñëw di réclamer ndawal lu nu saaf boole ko pombiteer bu duuf te bàyyi woo ko fa boo xeexeeg sa jabar wala nga mere sa jabar wala nga fase ko wàcc nga yoon te nekkoo ci dëgg paa bi nag li mu def dafa rëy ndax jabar ji da ko ba mu dem sangu ji ba dallu ba toog di xaar ndaw si indi booli mbaxalu Saalum bi mu ubbi ko rek ca la tàqe ca la tàggoog sagoom
kon nag moom vertu mbaxalu saalum da koo xamut waaye nag lu am solo la ci yaramu doomu aadama. beneen jàngat bi ci des mooy sa jabar togg na loo bëggul mais wax ko ndax am nag njaboot te dëkkandoo na ak i dëkkandoom. xam nga tey koy jàmbi yat ba mu yuuxu ba dëkkandoo yi wàllu si loolu kersa la, xawee sa kersak jabar la ak say doom. ndax tey bu fekkoon ni tey togg na loo xam ne bëggoo ko war nga koo woo ni ko man kat li ma gis tey bul ko defati ndax mënu may daw ci tali bi di ci yendu bu ma wàccee du ma fekk reer bu baax. xam nga ni xel mbaxalum saalum yitte woowu ma ko kon dee ma toggal li mu bëgg. mais ndaw sa du ko def. bu ko defaatee nag yoon may na la nga woo ak njabootam avertir leen. bu bàyyiwul nga dem ci ay kilifaam avertir leen. boo amee ñetti seede yoo xam ni wér nañu am nga droit dóor, am nga droit fase, am nga droit bàyyi ko mu dem. waaye nag comme loolu lépp amul te circonstances yooyu yëpp yegguñu fa li doon gën mooy nangu mbaxalum saalum moomu bu ëllëgee ndaw si am lu mu def. waaye doo ñëw rek subitement loolu nag en général ay mère ay naqaru xol lay def loolu. nga xëy sa journée noire nga wàcce ko ci sa njaboot wala sa jabar. bari na ci société bi da ngay gis ku yor atelier wala mu yor ay bafeeram di jaay te xamul ni wërsëg yàllaa ko yor. nga xëy nekk ci tali bi la nga daan am amoo ko tey mère moomu nga wàcce ko sa njaboot erreur ngay def. parce que mère mi doo mën a téye sa bopp te di nga réagir goo xam ni boo sàgganut waxuma laa dóor nit ba mu dem hôpital sax mais man ngaa fàtt nit te doo ko tey. kon nag il est temps ñu xoolaat ni ñuy doxale. c'est important bu ñu topp suñu xol parce que xol mooy indi yenn yi. beneen bi ci des mbokk internet yi ñuy teewlu mooy paa bi moom est-ce que réellement sax ndaw si débrouillé wul pour toggal ko mbaxalum saalum. parce que ñi ngi wax ci dossier bi maltraitance maanaam yor gi mu war a mën a yor jabaram yoru ko. est-ce que tey bu fekkee bàyyi woo fay ginaar duñ la jox mbaxalum saalum parce que nag mbaxalum saalum foofu nga tollool. ndax lan mbaxalum saalum moomu xëy na ndaw si def nay daabaam ba togg ko kon bu la ko taajalee da nga ko war a lekk sant bu ëllëgee boo yoree dépense bu ne yaatu ngeen def lu doy. waaye nag xaw yi sutura sa jabar aussi weesuut lii waaw parce que maltraitance buñ ko waxee mooy tey nga jël jabaru jàmbur di ko torturer di tàngal xolam. ni nga ko war a yore doo ko yor doo ko jox dara muy dunde sax di dem di ñëw ndax njaboot di dem di ñëw ngir ëllëgu njabootam. yow boo ñëwee di ko toroxal ba tey mu ñëw tibbal la nga football bool ba yan ko cay saaga injuré ko tekki sa ndombay tànk sa ndombay ndigg wéer ko ba mu dem ca lali l'hôpital yi. loolu dafa ëpp. loolu waxuma laa mbaxalum saalum sax mais ay ginaar wala nag wu nu muy si jarul lool. ndax nag famille moom surtout mari surtout ay épouse lii seen complexité dëgg seen confidentialité dëgg mooy waxtaan woowu nag day laaj waxtaanu biiru néeg waaye du waxtaanu fitna. ndax waxtaanu fitna amaana moo jur lii lépp. manque de contrôle faiblesse psychologique moo indi yi yépp. beneen jàngat biñ ciy def mooy lii nag tax na ba paa bi bu génnee ci situation bi dina gën a mën a yor soxnaam yor njabootam waaye mu gën a sàng suture ak njabootam. ndax buñ doon rey def sombi sax wala ñu jëlum ndox rek tàng ko ci robinet bi def ci suukar ku ne naan dem tëddi war naa mën a suturaal ak njabootam waaye wërta mën a xawi sutura jabaram ba ay voisin daw di ñëw di jël jabaram nangu ko ci loxoom yóbbu ko l'hôpital ci boolu mbaxalu saalum dafa doy waar. kon mbokk yi sujet baa ngi nii mënuñu développer lépp waaye tey lii rek leen doon ci jokkil di leen wax ngeen ni di leen souhaiter ci année 2024 bii képp ku ñuy topp ci suñuy rubrique jàngat ci suñu plateforme bi ñu ngi lay ñaanal année yokkute année wér-gi-yaram année xéewal année sutura waaye année bu barkeel yàlla nañ ko suñu borom defal. waaye ñuy wax ngeen yokk seeni abonnement ndax 2024 bi fas yéene nañ leen a indil ay cas yu doy waar ay sujets yu am solo ñun ñëpp ñu ci defaru ak di fi jariñu. kon nag ñi ngi wax ngeen yokk seeni abonnement waaye ngeen di partager suñuy vidéo di ko commenter ndax lu am solo la. kon mbokk internet yi ñuy àndal ci suñuy plateforme jaajëfal nañ leen di ko sàkku ci yéen di leen ñaanal kenn lu jàmm jox leen rendez-vous ëllëg ak beneen sujet fait divers jërë ngeen jëf.